auzu billahi mina seytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fooy mën a nekk ñoo ngi leen jaar di leen ñaanal jàmm gudd fan ngir xéwal yaar defaraat ak àllaaxira rawatina yéen ñi amoon ci Daaru Salaam Chifaou di wax Daaru Salaam Chifaou dana seet bu la seetalee wax la sarax wala wax la sa cànkaay foo ma dem defe ci ko nga dem defe ci ko tey dañuy andi loo xam day toj liggéey cat tamit fu mu ko fekk ci doomu aadama tamit jeex na fa jóge na fa kon li ngay def rek bismillaahi rahmaani rahiim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin daan ne alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi alam yi nag alam tara ngay bind rek saaru alam tara kayfa fa'ala gis nga ko ni ñu ko bind nii waaye miim yi da nga koy ubbi gis nga ko alam bii da nga koy ubbi miim yi tara kayfa fa'ala rabbuka bi fiili alam gi da nga koy ubbi alam muy alam da nga ubbi miim gi yaa jaal kaydahum da nga ubbi miim gi fii tadlilin wa arsala alayhim da nga ubbi miim gi tayran ababila tarmihim nga ubbi miim gi tarmihim gis nga ko ñaari miim la am da nga ubbi miim gi foofu am na yaa tarmihim da nga ubbi miim gi bi hijaaratin min si diin gis nga ko da nga ubbi miim gi fa jaxal lahum ji da nga ubbi miim gi kaasfin mbàkkooluñ ji da nga ubbi miim gi kon gis nga ko dèjà léegi alam tara kayfa fa'ala rabbuka juróom-ñeenti miim moo ci am benn ñaar ñett ñeent juróom-benn juróom-ñaar juróom-ñett juróom-ñeent muy juróom-ñeenti miim juróom-ñeenti miim nag muy moo tolloog bën yi nekk ci doomu aadama juróom-ñeent la bën yi nekk ci doomu aadama yëpp kon alam tara lu yéemal saaru xeexukaay la da ngay wut nag boo paree gis nga ko ni ñu ko bind lii mooy tabaaraka yi ñëw ci alxuraan tabaarakallaahu ahsanal xaaliqiina moom ngay def fii boo ko mënta lii ci biir tabaarakallaahu ahsanal xaaliqiina moom ngay def fii bi ci tapaat nga def tabaarakallaahu rabbul aalamiina moom nga jël deuxième mim bi troisième bi nga ci def tabaaraka lasi nasalal furqaanu ala abdihi li yakuna lil aalamiina nasiran mooy ñetteelu mim bi ñeenteel bi nga def ca tabaaraka lasi ansaa ja'ala laka xayran min salika jannatin tajri min tahtil anhar yaj'al laka fusuran mooy quatrième mim bi cinquième bi nga def ci tabaaraka lasi ja'ala fi samaa'i burujan wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran muniran moo ci topp ci bii nga def ci fa tabaarakallaahu rabbul aalamiina bii nga def ci tabaarakallazi lahul mulku samaawaati wal ardi wa maa baynahuma wa indahu ilmu saa'ati wa ilayhi turja'uuna moom ngay dugal ci bii tamit nga ci dugal tabaaraka isma rabbika sil jalaali wal ikraam moom ngay dugal ci bii nga dugal ci tabaarakallazi bi yadihil mulki wa huwa alaa kulli shay'in qadiir mooy juróom-ñeent tabaaraka yu ñëw ci alxuraan juróom-ñeenti tabaaraka yi nga gis moo ñëw ci alxuraan lii mooy alam tara kayfa saar wi muy juróom-ñeenti miim yi nag ñoo dëppoog tur yi ne ci doomu aadama yëpp kon alam tara saar wu yéeme la yéeme la kon xam naa tamit nag boo ko defee rek pare nag lii da ngay tàngal da ngay wut juróom-ñeenti xeer ngay wut nga boole ko ci juróom-ñeenti xeer yi weex nag moo gën boo ko ci boolee tamit nga def ko ci ndax bala ngaa sangoo ndox ma da ngay dugal ndoxam pare nga door ko sangoo ci kàttan suñu borom tabaaraka fu mu fekk cat liggéey dañ na ci kaw ñoo ngi leen di siyaar leen ñaanal jàmm gudd ko wér wasalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh